صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان. kon jërëjëf ñu ngi waat fi nga xam ne moo nekkaat ci jumaa ji ci barabu Cheikh Saliou Mbacké rawatina ci ñaan yi nga xam ne moom lay ñaanal ki nga xam ne moo fi bàyyi ko muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. gis nañ tey mbokk taal bi nga xam ne dajaloon nañ ci jumaa ji ngir di jàng xasida ñu fekk sunu kilifa gu mag goo xam gis nañ ko nekk ci xasida yi sunu baay ñoo ngi lay ziar ba di amaan mbégte lool fii nga xam ne feeñ la fekk ci jumaa ji ak mbooloo mi nga xam ne gis nga ne ak tamit sa digganteeg ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax di ziar mbokk taal bi yëpp wax ne wa sallallahu taala ala sayyidina wala na Muhammad ku baax fi jógee muy Cheikh Serigne Cheikh Saliou Mbacké ibnu Cheikh Saliou da nga ñaanal suñu borom doolu ko mën ak jégal yokk leer yi tam ci barke am doonoon jàmbaari lislaam dëgg yàlla doonoon jàmbaari lislaam lool ki na xam ne liggéey bi fi nekkoon muy sax ci ndigali sëriñ bi rek ba ku ne gis na maanaam tam naal yi mu naal li ci ëpp muy jumaa yi waaw jumaa yi mu taw ku ne xam ne ni kii na lool wax dëgg yàlla mu nekkoon jàmbaari lislaam lool waaw di nga ñaanal ci bisam bii rek suñu borom gën koo dool yërmande ak jégal yokk ay leeram tam ci barke bu baax a baax mu doonoon jàmbaar lislaam lool ku ne xamoon na ku saxoon jaamu yàlla la ku saxoon tam ci am liggéey la daal bay ñu gënoon koo xam ci mbay ku jàmbaare woon ci wàllu mbay la wante keroog ñu ngi dégg kàddu yi sëñ Abdou Sawa Mbacké ibnu Cheikh Chouaïbou mu ne daa doon bay ba si Abdou Lahad Mbacké waxoon ko ni am nga ngërëma sëñ Tuubaa ndax rawam bay di jëf sëñ Abdou Lahad Mbacké ba ñu ko am nga ngërëma sëñ Tuubaa waaw ko bisam bi ñu ko ci ñaaw bu baax suñu borom yokk ko daal yokk ko bu baax yokk leer taf ci barkeem. daan jërëjëf ñoo man mbégte lool ci kàddu yi nga xam ne moom la jëwin gi yëkkati jëm ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou dañuy wax ni kenn ku nekk rek mën na koo jaal boppam ñoo ngi ñaan mbooleem loo xam jàng nañ ci xasida yàlla na santeeg waajuram ba di Serigne Saliou Mbacké. salatu seta bimari seta tadiri bata magisa alayhi salam abul ajalla wa faqulla bil qiyam alayhi salam wa rafaqam صمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان